joo xamante ne suñ ko defee rek dañuy jégal buntu sawara yal nañu yàlla muccal sawara. kon fukki fan yi mujj yi wax nañ ne la tax mu taaru mooy leetul qadar mu doon guddi goo xamante ne kii mu ngi nekk fukki fan yu mujj yi mu ne nag afdalul layaali moo gën ci guddi yi ndaxte anzala Allah subhanahu wa taala alqur'ana parce que c'est la yàlla wàcce alqur'anul karim bi ñuy jàng moom wax ci boppam ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñun yàlla ñoo wàcce alqur'an karim ci guddig laylatul qadr kon yow jàppale jullit bi loo def ci wàllu jàmm yàlla ci guddi googu yàlla fay la ko fulal la fay gi mu doon guddi goo xamante ne kii laylatun tatanazzalu fiha arrahmat min rabbil alamin yàlla dafay wàcc ay yërmandeem boo tamit tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha wàcce yërmandeem di jéggal ay jaamam di nangu tuub ci ñoom moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp koo xamante ne kii da nga taxawal di màggal di dundal guddi laylatul qadr te cause biñ koy def mooy gëm yàlla ak sàkku tuyaaba yonent sallallahu alayhi wa sallam kooku yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram bokk yi bokk na ci ñaan yi nga xamante ne yi moom la ñuy ñaan comme ni ko wax sànq ci laylatul qadr ñaan gi nga xamante ne saa sa moo ko jàngaloon yaay Aïcha bu ñëwee mu naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wax na ne ñaan googu amul ñaan bu gën boo koy ñaan ci guddi laylatul qadr mbokk yi te al asrul awaaxir fukki fan yi nga xamante ni moom mujj ci weeru koor mu ne ayyaamun wa layaali la ay guddi ay bëccëg la yoo xamante ne yu màgga màgg la ci am ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll moo tax occasion la loo ci mën def ci wàllu jaamu yàlla jaamu yàlla li ñuy wax laylatul qadr nga màggal ko jàng alquran joxe sarax di ñaan istighfar dimbal sa mbokku jullit def ko parce que balaa moo ñëwaat foog weeru koor ñëwaat xamoo ne doo ko fekk wala déet kon nañu góorgóorlu ci fukki fan yu mujj yi lépp lu ñu mën ci wàllu jaamu yàlla def ko moo tax mu ne fursatun kabira li tawba occasion pour tuub yàlla wax ne yéen ñi xamante ne da ngeen naagu ci bàkkaar yu bari mu ne laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jami'an ñi xamante ne dañu fee sax ay bàkkaar bu ñu tuuba yàlla du ñu nangu déedéet yéen sallallahu alayhi wasallam tànk jant bi mu tudd fi muy sawe noonu fenkew fa rek tuub weesagul parce que tulu'u shams min maghribiha min alamati saa suñu xëyoon gis jant bi fa muy sawe fenke foofu ñu ne saa jot na mais loolu tànk amul ndax tuub weesul mbokk yi laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jami'an kon occasion la pour ñu tuub del suñu boroom occasion la pour ñaan njéggal suñu boroom occasion la pour jaamu yàlla pour ñu mën a gën a jige yàlla subhanahu wa taala moo tax fukki fan yooyu ci laylatul qadr ne mu doon leel guddi koo xamante ne kii képp koo xamante ne dafa góorgóor ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu julli ci wàllu koor ci wàllu naafila ci wàllu dundal guddi gi kooku day am na yool bu rëy rëy faaza fawzan azima yàlla ko yàlla defal te kooku mën nañu wax ne fawzan aziman bi xaysu naala maa yaadilu salaasatin wa thamanina aman kooku am na yool boo xamante ne bi yoolub diira 83 ans ci lañ xayma ci
maanaam